seeteet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone. jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Sénégal 7 amaat nañu bëgg di ànd yéen seen émission 13 minutes de vérité tey nag muy dalal kuréel boo xamante ne dañu gisoon ñu ànd ak waa CUDIS xam ngeen ko di cadre unitaire bi yëkkati jamono ji charte boobee ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñooy woy politique yi ñu xaatim ko ngir na ci élection yu jëm mu am jàmm bañ a ànd ak benn fitna ñoom nag duñu àndul ak kuréel gi ñu gis ni démb xaw ma barki démb la ñu fësal ab communiqué na ñoom tàggoo nañu kuréel googee lu waral lu ni mel ak it lan moo ko wundu lu taxoon ñu duggoon ci ba ci yàgg ñu génn ci loolu lañu fas yéene waxtaan ak kuréel gi may daral te tey seen porte-parole teew fi fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan bi di AIS xam ngeen ko di association islamique pour servir le soufisme bi nga xamante ni tey kii def fi teewal mooy imam Moustapha Ngom ki defe gi am naa mbégte di dalal la ci 13 minutes de vérité. asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Ousmane ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa bërëb bi yëpp di nuyu Sénégal di nuyu adduna bi ñu jàkkaarlool ñu ngi ziyaare ñëpp ñu ñëw fi nag ci turu AIS ci njiital président Serigne maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba di nuyu di ziyaare sunu kilifa diine yi di nuyu xalifa généraux yi mboolem fu kilifa diine nekk ñoo ngi lay fay fekk di la ziyaare di yeesalaat sunu taalibe ak sunu njaboot ci yow. maa ngi koy junj sànq. waaw yéen a ngi woon ci CUDIS di cadre unitaire bi. waaw ngeen àndoon ngir fexe ci élection yu jëm. jàmm rek di ci dox. ngeen xëy génn ci kuréel bi. waaw li ko waral mooy xam nga AIS moom jàmm rek a tax a jóg luy defar ak sàmm ndono mag ñi moo ko tax a jóg te sunu mag ñi kenn ëpp leen woon jàmm ndax jàmm ji am ci réew mi lépp ñoo na ko fàggul bi AIS jógee nag taxaw dox jëm ci këru diine yëpp waxtaan ak ñoom am ndigalal xalifa yi di dox jàmm ci diine ji di dox jàmm ci réew mi di dox jàmm ci adduna bi di ci def sunu kéem kàttan cadre unitaire ñu ànd ak ñoom ci ay charte ci ay conditions comme dañu ànd ak ñoom suñu demee ba bëgg a def dara war nañ ñu woo waxtaan ak ñun laaj ñu ci xalaat ñu xool ñu nit lan la ñu gisee xalaat boobu waaye jékki-jékki rek def sa communiqué ni da nga bëgg a def nangam kaay leen mu mel na ñun dañu mel na wagon bu lang waaw looloo tax ñun nag ñun duñu wagon kenn dañu daal di xoolaat sunu bopp xam ni ñun man nañu demal sunu bopp ndax ñoo ngi doon demal sunu bopp te it nag jàmm moom lépp lu koy indi baax na. lu ngeen jubóo. mu ñàkk diisoo maanaam juboo ànd ci lépp lu ñuy def ñu yëgoo ci ñu waxtaan ci di sottante ay xalaat te lépp nekk ci lu yàlla bëgg ak lu sallallahu alayhi wasallam bëgg ñu waxtaan ci laaj suñuy xalaat consultation am te it jàmm ji ñuy wax nii sunu xalifa yi def nañ fi jàmm te it nag ak ñu ne maanaam non violence bi signature yi xam nga sunu xalifa yi woote nañ fi ci jàmm dalal réew mi te kenn si ñëw ñun nag dañu xamul li ci gannaaw lan la oui moo tax du ñu dugg ci lu lënt dafa am lu ñu leerul bu demee ba gis ba ànd ak yow dem ba gisatuñu lu leer sañ ñanoo toog nii kat fii ñu jëm xamuñu ko ndax gisuñu fa lu leer sunu bopp gisuñu fa lu leer sunu xel kon nañu jël ñun fa ñu nekkoon fa la ñu nekk teg sunu tànk ci ndono mag ñi tey ak ëllëg ci la ñuy nekk bu ñu gisee lu leer nag bu ñu gisee lu leer loo xamee ni njëriñal askan mi la njëriñal diine ji la ñu waxtaan ci ñun ñu joxe sunu xalaat bu boobaa dañoo xam nan lañ ciy taxawee. nan ngeen def parce que bëgg nañoo xam maanaam jaxasoo bi seen diggante ak waa CUDIS nan la tàmbalee ak bi ngeen di daje ci lan ngeen juboo woon ba ngeen nangu ànd ak ñoom laataa ñoo ñëw ci li tax ngeen ne mbir mi leeru seen xel daje bi lan la woon. waaw ñoom dañu gis ñu taxaw AIS taxaw juddu yàlla def sutura ak xéwal mu juddu màgg ndax ñaanu sunu kilifa yi ak it ndigal lu ñu am
ndax loo amee ndigal rek boo ci sooboo rek te teg ko ci yoon ak fit te dëggu yàlla dana la ci dimbali. AIS nag loolu la ko yàlla defal moom dafa juddu sunu xalifa yi maanaam ñaanal ko jox ñu ci ndigal te it fa ñu tegoon sunu tànk ba léegi fa lañ teg sunu tànk di doxal. les cadres moo leen fekk si. ñoonu woo. waaw ñoom ñoonu woo dinañu bëgg ànd ak ñun ndax gis nañu sunu taxawaay gis nañu sunu liggéey adduna bi yëpp sedd nañ ko Sénégal yëpp sedd nañ ko ñoo ngi def loo xamee ni macha allah yàlla ñuy dimbali réew mi yëpp xam nañu. léegi bu ñu leen woowee luñ jubóog yéen wooyee nañu ànd maanaam comme liggéey bi ñuy liggéey ñun. luy sàmm adduna bi maanaam luy sàmm ndonay mag ñi ak jàmm yu réew mi ak dal moom la ñu bëgg ñu ànd ci ak ñoom ak lépp loo xamee ni nar na indi fitna ñu xool nan la ñuy fexe ba fitna jooju bañ a am ci ak yeneen i points yoo xamee ni waxoon nañ ko dañ si ànd ak ñun léegi nag suñu àndeek ñoom ñu ànd ak ñun te koo nawloo soo àndeek moom sooy def dara da nga koy woo ni que nangam kat la ñu xalaat pour def ko lu ci seen xalaat waaye doo jékki-jékki rek nii da ngay daal di ñëw. loolu lan la li nga yow junj nii lan la ñu xëy def. lu tax ngeen ne génn nañu. waaw li tax ñu ne génn mooy maanaam xam nga lii ñu bëgg a def. mooy ni ñuy woote ci wàllu paix di signé woo politiciens yi ni ñëw. waaw dem daje politiciens yi wax leen dem politiciens yi daje yu signé tëb rek daal di def loolu te xamuñu ñun lan moo ko wuntu lan moo ne ci ginnaaw. li ne ci ginnaaw mooy liñ leen waxoon. xamuñu ko. liñ leen waxoon bi ñuy ñëw di dajeeg yéen. waaw looloo ne ci ginnaaw. mooy nañu dox ànd ngir ci élection yi ñu jëm li ñu gis ci ay kàddu di bàyyeekoo fu ne. déedéet pas élection. waaw ñun élection rek taxu ñoo jóg. moom lañ gën a biral de. ñun élection rek taxu ñoo jóg ñun dañ maanaam ñun dal gi nu bëgg ci réew mi du ci élection yi rek. mais ci la gën a fësee. maanaam dañoo dégg ci kujje gi ak maanaam ñi fare ci nguur gi ak ñi fare ci kujje gi. ñu amee taxawaay boo xam ne dañ ne buñ ci taxawul mën na jur fitna ci réew mi. ñun sunu liggéey yemalewuñu ko ci politiciens yi dem na ba ci taalibe yi nga xam ne dañu jokk ci këru diine yi dem na ci jamaatu Abdourahman salafiste yi ñun ñëpp nan ñoo ngi dox nan la ñuy ànde pour nekk benn réew mi am jàmm am dal ñu ci loolu la ñuy liggéey pas politiciens yi rek ñëw ñëpp duñu politique ndax l'islam politique ak politique ñoo ànd waaye nag li ma la wax rek maanaam nit boo àndeek moom bëgg def dara danga koy woo la nga bëgg a def nga ni kan lii laa bëgg a def dama bëgg kat nangam ak nangam. déet xanaa doo ma wax ni bi ñuy ñëw di dajeeg yéen waxuñu leen woon ni ñun kat yéene nañu dajeeg ñi yëngatu ci wàllu politique bi yëpp moo xam ñu fare ci nguur gi moo xam ñu fare ci kujje gi ba ci société civile ba ci yeneen entité yi nga xam te ñu ñëwee ay activistes bëgg nañoo dem dajeeg ñoom ngir waxtaan ak ñoom ni jàmm réew mi gën leneen lu dul loolu. doo ma wax ni seen daje boobu kat loolu birul woon ci seen i kàddu. xam nga bin ba nu woowee AIS pour ñu ànd jàmm yooyu ci la bokk waaye dama ni la mbir boo jógee di ko doxi ki ngay àndal danga ko naan maa ngi jóg doxi mbir maa ngi jóg doxi dara. fan la ñu dem te woowuñu leen. ba tax lii fan la ñu dem. ñun dañu jékki-jékki rek dégg ñu ni dañuy daje. woo politicien ñu signé. dajeeg Ousmane Sonko bi. Ousmane Sonko ba mu ne du ma signé waaw ñu dinañu signé te ñun tey it li si des mooy ñun jàmm sunu xalifa yi ñoo fi yàgg dox te buñ ci doxee yàlla def ci sutura ay si ci liggéey xalifa yi ci liggéey bi si des it jàmm mën na am te signé du am jàmm mën na am ci Ousmane Sonko mën na am ci keneen ko mën a doon te signé du am ndax lu tax. yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafaaluuna kabura maxtan inda an taqulu maa la tafaaluun bu fekkee ne ay jullit lañu ñoo ko seq gëm nañu yàlla suñu leen waxee rek jullit du fen du wax lu mu gëmul yaakaar naa ni ñoom ku sunu xalifa yi woo waxtaan ak yow la mu lay wax mooy yàlla nee na yonent bi nee na bu dee Sëñ Muntaxa mun na Sëñ Tuubaa kat lii la wax bu dee sëñ Mbay Si Mansour suñu yemoon ci loolu bu dee sëñ Mbay Si dund lii Mansour ñuy rek dund mun la Seydi Hadji Malick di yàlla wax na lii yonent bi wax na lii moom nag na ci lii di fedde li waxi yàlla ak waxi yonent bi su boobaa ñoom danañ ko nangu danañ ko ndax dégg nañ ko
dañ ko dégg. loolu kay xalifa bi wax na ko. waaw xalifa yi wax nañ ko. waaw mais ndax ñi nekk ci langue politique yi dégg nañ ko buñ ko déggoon duñu jug pour ne nañ dem dox wax ak ñoom. dégg nañ ko ndax ban waxee ak ñoom réew mi jaxasoo woon na tàng am na ba xalifa yi waxee dal am na. waaye ñu ngi jëm ci élection yoo xam te ni gis nañu Barth biñ koy woo coow la mu juróon. gis nañu Ousmane Sonko mu ne du ko signé. ndax bëri na fi loo xam te ni nguur gi ñoo leen provoqué def leen ko rey nañ fi ay militants lu ne wax na ko fi daal ci ay jafe-jafe yu mu dund ne sax jébbal nañu ay plainte kilifa yi mujjut fenn. su dee loolu la moom du signé. mu ne su fekkee ni yéen kilifa diine yi mënu leen wax Ousmane président Macky Sall dëgg. ngeen bàyyi leen ñoom ñu doxal comme niñ ko xalaatee. mu mel ni kon ci biir ay waxam gis na ni daal yéen ñoom ngeen di gën a waxal que ki nga xamante ni xëy na moo sooxe mbir yi. déedéet di le président Macky Sall déedéet président ñoo ngi wax ak moom bu baax kenn ku ne niveau ba nga toll yaa ngi fay waxee ak président te la ngay wax lépp yaa ngi ko teg ci alal kitaab wa sunna tegoo ko ci bakkan lépp lu ñu war wax président te muy dëgg ci doxalinam ci réew mi ñoo ngi koy wax bu fa nekkul fan koy waxe am na ñu fa nekk xëy na dinañ ko jotali waaye li yàlla wax ci njiit ni muy def ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci njiit ni mu war a jiitee wax nañ ko ko. kilifa gi est-ce que amu leen gêne rek ci CUDIS ni mu jugee barki Dembo Ndiaye yëkkati lii ba coow li macha allah ñëpp di rafetlu taxawaay bi ñu am est-ce que du loolu xawulee na dugal fiiraange ci seen parce que ni may gisee ngeen di waxee naan waa ñun AIS ñoo fi def lii ñoo fi taxawee lii waa dañuy waxtaan rek kilifa gi xam ñoo bokk réew mi waaw dañuy waxtaan rek man laaj rek la pour ni ma koy yëgee ni ma koy kiyal noonu laa la koy joxee est-ce que du loolu xawul indi fiiraange seen diggante waa CUDIS tax ngeen génn xam nga ñun ñoo mag fiiraange moom ñun ñoo ko mag ñun du ñuy fiir ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane quand même jiite ko ñu xam ko taxawaayam sunu mag la sunu sëriñ la contre ñu kenn du jëmm Cheikh Tidiane si ibnu al Maktoum sunu waajur bu baax radiyallahu anhu déedéet amul lenn lu ñuy wax ci moom lu dul respect bi nu war am ci suñu diggante moom ñu jox ko ba mu sëkk. laataa génn gi xanaa waroon ngeen ko mën a woo laaj ko. est-ce que laaj ngeen xam nga li ma lay wax nii. maanaam ñun fokk ñu génn wax lii mais après li ci des nag bureau AIS ak président danañu xool nag nu ñuy réglé li ci des. xalaatoo ni. li ngeen waroon njëkk a def bi ngeen gisee ni am na lu ñu jëf te uute nag xëy na li ngeen doon xaar. ngeen woo leen laataa communiqué bi. waaye yéen dafa mel ni da ngeen doon xaar lool rek ngeen génnee communiqué. comme dañoo dem di yóbbaale association yi tur association yi kon ñun bu nee tekk rek dafa mel ni ñun ñoo nga ci biir. déet pas tekk mais woo leen laaj leen lii ngeen jëf lan la. est-ce que woote boobu am na. est-ce que président AIS woo na président CUDIS. président mi ngi siy dox mi ngi siy wax na def na ko la mu waroon def yëpp def na ko président Mame Cheikh la mu waroon def na ko mais AIS nag foog mu génn wax lii. parce que kuréel yi ànd ak ñoom bare nañu waaye nag ñun dafa am ci lu ñu tënku am lu ñuy doxee suñ demee bëgg xamatuñu fu nu jëm gisatuñu la ñu waxoon sax ñëw nag nii taxaw nañu. d'accord Imam Moustapha Ngom di porte-parole bu AIS mooy sunu gan ci seen émission 13 minutes de vérité léegi ñu songu ñaareelu pàcc bi. portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 association islamique pour servir le soufisme du suñu gan xam ngeen ni dañoo génn ci cadre unitaire boobu nga xam te ne ñoo yëkkati jamono ji li nga xam te ne mooy charte non violence ci élection ya ñu jëm gis nañu ni malgré loolu yëpp seen génn beeg ak ñeneen ñi nga xam te ne xëy na ànduñ ci seen i doxee nag yëpp ñoom ñu ngi wéy ca la leen taxoon a jóg daje nañu ak ñu ci ëpp ci waa kujje gi dañu leen également ñenn ñi incarné société civile ba ci waa FRAPP ak ci aju daje nañ sax ak njiitum réew mi di président Macky Sall mu am kàddu yu mu biral jëm ci ñoom ne non seulement dina xaatim waaye ubbeeku na sax ci amnistie boo xam te dina jëm ci Khalifa Ababacar Sall ak kii di Karim Meïssa Wade ba wax sax ba ci convocation Barth ne xëy na bu ko yëgoon mën na la ci am taxawaay loolu ndam la ci dox bi ñu dox est-ce que nekku leen di regretter finalement le fait que ngeen génn. déedéet
lii ñuy def nii amul benn ci regretté te it nag président loolu mu def noonu dañ ko si sant di ko ci gërëm ndax lépp luy indi jàmm baax na waaye di la wax ni la ba ñu dalee di wax ak président yàgg na ci wàllu jàmm réew mi ci wàllu jàmm digganteem ak opposition bi loolu ban ko ci dal waaye yeggul ci niveau bi ko CUDIS indi. mais ñoo ngi ci doon wax CUDIS de am na ci taxawaay de na ci ba réew mi yëpp di ko waxtaane. kenn ñun loolu laa wax est-ce que du looloo leen gêné kilifa yi. déedéet gêné wuñu amul leen lu ñuy gêné ci réew mi ñun non ci taxawaay yi laa ci wax. taxawaay ñun maanaam CUDIS ni mu ñëwee amee taxawaay bi. yëkkati ko nii ne ñun jàmm la ñuy dox. ngeen dem ba ci yoon wi ngeen ne yéen pare ngeen ci. amul luñ siy gêné parce que ñun def nañ fi colloque international boo xamee ni amul benn association bu ko def ci Sénégal ci Méridien Présidence te loolu li ko wëndoon mooy jàmm ak jàmmoo réew mi ak l'islam bi ay conférenciers international ñu teew fa. xëy na bokkul ak bii ñuy wax. non dama lay wax rek boobu président moom ci boppam yabal na fa lu mat 3 ministres la ñu bindoon maanaam document bu ñu defaroon jot na ci. waa kilifa gi xam nga loolu wax ni loolu nag xam nga loolu ñun nekkuñ di wax lii. loolu yëpp mi ngi ci xam nga ñun li ñuy wax nii du loolu. donc ñun ban dalee ñun li ñuy wax du loolu. xam nga colloque international ci leneen ngay wax mais ci lii xanaa kon lii da laa të. wala lii da leen të. tëwuñu suñu tëwoon duñ def colloque. déedéet li may wax nii mooy ci diggante waaye Yewwi Askan Wi ak ñi ŋànk nguur gi parce que tey seen diggante xajam waxuñu peut-être ñeneen ñi mais ñi ñuy wax tey mooy Ousmane Sonko ak le président Macky Sall tey foofu la nit ñi taxaw suñu nee Ousmane Sonko ak ña mu àndal président Macky Sall ak ña mu àndal foofu la ñu taxaw foofu la mbiri tàggatémbe waaw foofu la ñu wax waaw maanaam ni mu leen jafee ngir ñooñu daje ngir jàmmi réew mi rek ci la ñu jëm ñoom CUDIS taxawaay biñ ci am laa ne yombutoon ci yéen rek ngeen ànd ak ñoom ba mu jeex maanaam génn bi ngeen ci génn nii mënoo leen jox nit ñi li waral ngeen génn c'est-à-dire ñun joxu leen ñu benn si jox na maanaam lu dëgër daal kilifa gi loo xam ne jaroon na vraiment ngeen amee taxawaay bi Seydina Ousmane jox nañ la ko Seydina Ousmane ki nga woone ka kaay ñu ànd def nangam ak nangam waaw soo demee bu bëgg def dara xanaa dañ ko woo waaye léegi bu la woowul rek yow mënoo ànd rek bu dee rek yow réew mi la tax a jóg doo ànd ak ñoom rek ba dem ba xool ba xam ñii kat lañ doon wax ak li ñuy jëf nii est-ce que moo amul déet duñ doxe noonu duñ doxe noonu nag waaw kon duñ leen yéey ci pénc duñ doxe noonu ñàkk doxee noonu est-ce que duñ leen yéey ci pénc waaw xanaa ñu ñëw ci dëgg waaye fu lu waaye mënti wax ci dëgg la ñuy nekk ñun suñu fi nekk ci dëgg la ñu taxaw weddi lu ñu kenn nag la mu nekk waaye ñun li ñu gëmoon ba ñuy tàmbali bokk ci suñu doxalin ba tey ci la ñu loolu kenn duñu ci jële suñuy ànd ak yow ci loolu la ñuy ànd ak yow suñu si mënul ànd ak yow ñu téye suñu bopp léegi lu ngeen di xaar kon bu dajee ci penc bi ñu maslaa léegi lu ngeen di xaar kon ci kilifa gi moom Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Tidiane kooku suñu doom bàyyi la xam nañ yooyu yëpp li ngay wax yooyu yëpp xam nañ ko mais dama ne kilifa gi sëriñ la ah man sama doom bàyyi la sama sëriñ la kilifa gi fii mooy 13 minutes de vérité waaw maanaam fii dañ ñëw pour ñu waxante waaw li nga xam te moo am parce que li ñuy wax te jàmm réew mi la jàmm réew mi la tey dafa am solo ñun ñëpp la amal solo waaw bu dee dañ koy dox nag yeneen di ci am mën naa indi jafe-jafe dañ bëgg rek ñu wax li am jafe-jafe du ci am lan ngeen di xaar kon ci Cheikh Ahmed Tidiane mi ngeen jàpp ni la ngeen waxante woon jëf ko ba tax ngeen génn non waxuñu Cheikh Tidiane moo ko def de non cadre unitaire bi moo ko jiite waxuñu Cheikh Tidiane de waaw cadre unitaire bi ku ko jiite moo ko jiite moo ko jiite waaye néewuñu moo ko def ak kilifa gi ku ko def kon tey nag Cheikh Tidiane si Ibnu Al Maktoum xam nga lu ñu am ci moom xanaa gën am yokk cofeel ci moom ndax sunu doomu baay la ñoo bokk lépp te man sama sëriñ la. non lii jafe-jafe la nag ci réew mi de. du jafe-jafe ah kay. déedéet du jafe-jafe. yow Cheikh Ahmed Tidiane jiite cadre unitaire yëkkati loo xam te réew mi ñëpp a ni. sañ na koo yëkkati sañ na koo yëkkati bu doon jëmmam moom kese. waaw defal da ngay déglu rek Seydina Ousmane bu doon jëmmam moom kese. bu doon jëmmam moom kese moom Cheikh Tidiane si bu doon moom dafay demee jëmmu boppam wala muy demee xelu boppam dana wax ak ñun mais ñun waxuñoo ak moom. kan la kon. mais dafa ànd ak mbooloo. ñan la ci mbooloo mi ñuy jëf ñu la xaw ma déet kilifa ko du mën la kii ak kii la waaye Cheikh Tidiane si Al Maktoum moom amuñu lenn ci moom loolu gën a yokk cofeel si moom rek la ñu am ci moom. kon du moom moo leen géré. di bokk si àdduna duñu. ñamu àndal la kon. kooku kay daf ñuy kooku maanaam kooku moom
waaw macha allah kay tubaarkalla ñamu àndal la ko génne wuñu daal moom ñamu àndal yan si almak moom duñu génne mukk ci àdduna duñu génne mukk ci àdduna ko moom du am ñan la ko moom daal du am moom mais moom jëmmi boppam ma dara génne woon ci xanaa di ko ñaanal wér ak gudd d'accord gis naa ni buggoo wax ak ñun si maa ngi wax ak te yéen buggoo tontu maa ngi wax ak yéen mais dañuy avancer non parce que dama fee yàgg lool fi may wax nii waaw dama fee yàgg lool te askan wi lay déglu waaw ñoo ngi may déglu dañoo bëgg a xam li waral waaye nag dama la bëgg a wax ni la li waral ñun du ñu nit ñoo xam ne dañuy dox di noonoo kenn waxaguñ ko de dépassé woon nañu noonu du ñu toog di ŋàññi ndax du ñu ŋàññaate kuy woote jàmm ci pénc doo ŋàññi ci pénc ñun li ñuy def mooy ñu ànd woote jàmm suturaalante àndatu leen fi ñu ci toll ay nii ñoo ngi ànd xam nga ñàkk ànd bee waral nga toog fi ñun ñoo ngi ànd maanaam dañu yaakaaroon ni xëy na lu mel nii bu ko jibalee di ngeen ànd mais ñàkk ànd bi yéen a ko fësal yéen a ñoo ci newoon newatuñ ci ñu woola fii pour ñu leeral askan bi la déglu ngay wër ak man waaye nañ avancé non da nga nekk di wër ak man kilifa gi xanaa da nga bëgg lu leer waaye leeral naa non dafa leerul ah si xam nga leeral moo tax ma toog fi dama laa laaj na la ci lu wér wax ma lenn rek lu waral seen génn ba léegi waxoo ma lu dul da ngeen a ma ay yoon dañ leen a xam nga ku toll ni Cheikh Tidiane waaw nga ni dañuy dem woowuñu leen te nga ni léegi sunu sëriñ dañu ñëpp wax lu baax yëpp ci moom dëgg la yaakaar nga ni ku mel noonu dina jug waaw man moom ne ma ngay doxee man moom sama sëriñ sunu sëriñ la ñu man sama sëriñ la yaakaar nga ni dina yëkkati dina jug ne ma ngay dox lu mel noonu jëm ci ñàkk leen caa oo yaakaar nga loolu ci moom ak na mu jiite kudus ak cër bañ ko jox nga ni doo wax ci loolu léegi nañ avancé léegi ku mel ni Ousmane Sonko tey ñàkkam ni duma xaatim charte bi yéen nu ngeen ko jàngatee ànd ngeen ceeg moom loolu wala déet waaw xam nga man li tax am na ci côté ànd naa ceeg moom ndax moom su gëmee ni jullit la gëm na yàlla te wane na ni jullit la man yaakaar naa ni du wax lu mu dul def gëm na yàlla gëm na yonent bi xam na li ci wax lu loolu def comme moom damay gëm ni moom dana indi jàmm xëy na mën na bañ signé nii ci këyit bi nii mais mën na signé ci xolam ni moom du def violence du ko wax jàmm lay wax et président Macky Sall it moom it jàmm lay dox jàmm lay wax te jàmm la bëgg ci réew mi te jàmm réew mi kenn ëppalewu ko ci jàmm ji te ñun gis nañ ni jàmm lay dox jàmm lay wax. kan ci Macky Sall. waaw président jàmm ak bàyyi fi mu nekk fu jàmm amatul rek mu doy waar. léegi Ousmane mi jàpp ni. depuis bi mu nekkee homme politique ba léegi da ko xañ jàmm jooju wax kenn ci ay militantam ñu rey yàggul dara. waxit la mu dund yàggul dara ca Ziguinchor yooyu yëpp nee na bàyyee ko ci ay ñoñom te jibal nañ ay plainte yóbbu ko ci kilifa yi ngir ñu leeral ko ba fii ñu waxee dara te ba waxee mu ne Macky Sall ak ñoñom la kooku wax ni président Macky Sall ak ñoñom dañ ko xañ jàmm yow mën ngaa taxaw tey ni président ak ñamu àndal ci jàmm la ñuy dox. waaw xam nga lu ma mën a wax mooy ndax li tax ma wax loolu. mooy président bi jiiti réew mi jàmm lañ ko fale te it réew mi ci jàmm naka jiitee Ousmane Sonko jàmm la bëgg ñi ànd ak moom ñëpp jàmm lañ bëgg ñun ñii citoyens yi yëpp jàmm lañ bëgg moo tax ma yaakaar ne kenn ku si nekk leen jàmm léeg-léeg wuute dana am wuute ci gis-gis wuute ci xalaat dana am léeg-léeg dana jóg wax dana tàng waaye fa mujj yëpp mooy ñu waxtaan juboo am jàmm yaakaar naa ne muy Ousmane Sonko muy président Macky Sall muy Khalifa Sall muy Barthélémy Dias ku ci ne jàmm nga bëgg ci. est-ce que li Gaston Mbengue wax. bokk na ci li saxal jàmm ci réew mi. waaw loolu Gaston wax moom du wax bu indi jàmm séenuwuma ko nag ci moom personnellement séenuwuma ko ci moom ndax xoolewuma ko nit kuy indi fitna séenuwuma ko ci kenn nit nag waaye moom miinuma ko lool jaxasoowuñu waaye fu baax la bokk te nit ku baax la jullit la am na lu mu liggéey ci réew mi su demee bay wax war na seet wax ji gën a rafet mu di ko wax la gën a baax mu di ko wax ndax waxam ñi koy déglu dafa bare dafa muy àgg
moom dafa àgg te kilifa la kilifa nag day wax jàmm wax luy defar wax luy rafet wa ahsin kama ahsanallahu ilayk loolu la yàlla wax de rafetal comme ni ñu rafetali jëm ci yow alxuraan sax dafa nit ki boo xamee ci moom safaan rikk waaye nëbbal ko bu ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni la waxtu woo demee bay tudd ayibu jaamur yonent bi ne la consulter sa bopp daa ci fekk ayib yoo xamee ni pour nga réparer ko dafa lay doy sëkk ayibu jaamur ida aradta an tazkura uyuba gayrika fazkur uyuba nafsika yaakaar naa ne bu ko na yemoon sax yow sa bopp yow sa jaamur du la yitteel waaw te dégg naa ngeen ni da ngeen ni sàmm doonay mag ñi da ngeen koy faral di wax ñu gis ci penc mi dégg coowal miis mu mel ni da ngeen cee noppi wu ci dara laay nooy wax ñooy wax ci jumaa yi man damay jiite jumaa am na ñeneen ñu bokk ci kuréel gi dañuy jiite jumaa dañuy xutba léeg-léeg dañuy def xutba actualité Macky Sall bu doxalee loo xam ne du yoon dañ koy bind ci xutba bi ni ki li ngay doxale du yoon nii la ndax ànd ngeen waa Jamra ñu wax ni dañuy Sonko bu dañuy defee def loo marche xam bu ne mag ngir fexe waaw danaan ko lii nga def jaaduwul xëy na fan koy waxee nekk fa waaye am na ñu ko fa nekkal daañu ko jottali te lépp dañ koy wax ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jàngale mais waxuñu pour bakkan waxuñu pour faruñoo kenn dëgg rek la ñu àndal waaw parce que AIS souvent dañuy wax ni dafa lëkkaloo lool ak waa nguur gi lëkkaloo wuñu ak ñoom de c'est que nag ba fi nekkee ñun opposition ak nguur ñëpp la ñuy waxal féete woon ci kenn ñëpp ndax ñëpp doomi réew mi lañu te ñëpp bëgg defar réew mi te ñun ci loolu la ñuy dox ci la ñuy wax ak noonu sunu mag ñi fexe ba ndaw ñi li fi mag ñi bay woon ñu gën ci jàpp gën ci ngoy ndax li jag ci réew mi mag ñi la. ndax di ngeen daje cadre unitaire bi. waaw daa ngeen waxtaan. waaw ci réeróo bi waaw incha allah bu ñu jógee ci lii. waaw président ak bureau bi daañu xool ñoom luñ ci war dox daañu ko dox incha allah. ndax ñoom sori nañ de daje nañu ak président Macky Sall daanaka seen liggéey léegi mu jeex de. alhamdulilah dañuy ñaan képp kuy dox rek la ngay dox yàlla dafa la. yéen yéene wuloon lu mel noonu tamit ngeen ànd ci. dem ba dajeeg njiitu réew mi ginnaaw bi ngeen dajeeg opposition bi ngeen àndaan noonu loolu àddina yëpp gis ni kat ndam li ñu bëggoon am nañ ñun sunu liggéey jóguñu rek pour am intention dajeeg njiitum réew déedéet ñun li ñu bëgg mooy liggéey ci terrain bi ba ñun xam ne ñun li ñuy liggéey ñu ngi jëriñ population bi askan baa ngi siy gis seen bopp ñun loolu mu gën a ëppal solo que li am ñu ngi lay gërëm di la sant imam ñu bàyyi la nga tàggatoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah Seydina Ousmane ñoo ngi lay gërëm di gërëm waa AIS waaye di la gërëm it ci invitation bi. ci turu Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba ak mboolem membre AIS yëpp. waaye di ziare bokk yëpp sunu xalifa généraux yi ñoo leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te am wér sëñ Mountakha Mbacke xalifa général de Mouride ñoo ngi koy ñaanal sëñ Babacar Sy xalifa général de Tidiane sunu waajuru sunu sëriñ. ak sunu sëriñu bopp sunu bàyyi bopp alxaaji Ousmane Ngom di xalifa moom alxaaji Roxaan Ngom ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te am wér ak mboolem jullit yëpp salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay gërëm di la sant kilifa gi Cheikh Imam Moustapha Ngom la ñu àndaloon maa ngi jéggalu nag xam naa xaw naa laa kii yëpp waaye émission bee koy laaj te xam naa ne comprendre ngeen ko noonu li ñu intéressé du woon sax kii la waaye bëggoon rek ñu waxtaan ak askan wi ci dëgg loolu rek moo ñu taxoon jóg ñu ngi lay gërëm di jaar ci yow tamit di nuyu kilifa gi wax nga ko léegi di Serigne Mame Cheikh Mbacke Awa Ba nga xamante ni amoon nañu yéen it ànd ak moom waaye liggéeyu ko téye waral ba mu yabal la ngay porte parole AIS may fàttali ni mooy association islamique pour servir le soufisme lii la woon seen émission 13 minutes de vérité ci Sénégal 7 ëllëg incha allah la ñu fi dajawaat même heure ànd ak beneen gan yeneen ni actualité ba tey ñu ànd ceeg sunuy technicien lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag